ga ca fan ya da nga wax ne nag man daal fu ma mën a lijjantee jëm tabaski danaa ko wuti fu ma mën a wuti daal danaa wutim tabaski ma tuur deret ci fukki fan yu njëkk yi ci weeru tabaski ndax payoor gu màgg gi yonentu bi wax ma dégg ko ma man koo xam ma kaay ma wax la ne defal nànk nag tuur deret googa ci wutam tabaski warul ñëpp waaye kay tamit wérul ñëpp xam na ci ñoo xam ne warul leen xam na ci ñoo xam ne tamit bu leen wéree tamit warul leen ki nga xam ne warut ko mooy ab xéeféer koo xam ne nii warut ko wérut ko war na ko wér na ko waaye warut ko mooy xale boo nekkee xale nga tabaski wér na la su fekkee xam nga ko kay dafay boole sax war la wér la xitaabu wati la ci usul su fekkee ne nag yàlla dogal na war mënoo ko nga def say dugg ci xalal ju leew ba def ko kay wér na la nag waaye warul la woon ndax li la lislaam sant mooy tabaski waaye santul la tabis bi su ma la waxee nag ñim war rek nga xam ne ñoom ñam war mooy ñi tabaski ñamu warul nag ñoo ñi doon jéem a tabis bi damay ragal nag boo tëyee bis bi di bisab tabaski bi fan ya nekk ca kanamam yëpp nag di ñetti téeméeri fan yaat juróom-benn fukk yaak ñeent yëpp mujj tëla mën nañ laa tëj ci ordonnance mën nañ laa tëj ci kër gooy tabax mën nañ laa tëj ci loyaas boo doon war a fay mën nañ laa tëj ci yàqoo ci ka nga doon liggéey ak ndax luubal ga mën na laa të ñu dàq la ci place bi nga doon liggéeyee mën na laa të ci nga bëri ay sens interdit ci dëkk bi foo dem ne fii mënuma faa dem su ko defee nga mujj te doo gis benn fóorus bu tàkk mën na laa të nga fay sa portable bi mën na laa të nga sensé sa numéro bi mën na laa të numéro bu la woo nga xool ba vérifié ne du waaja nga door a wuyu mën naa am waaja la sax dafa làqoo ba neen numéro yooyu yëpp ku doon jéem a tëbbis bi lay dal waaye ku tabaski moom du la dal su ko defee jéem a tëbbis bi dana la yóbboo tabaski gi passé nga taxaw ne man de tabaski gi xaw naa caa dee koo dégg mu ne tabaski gi xaw naa caa dee da doon jéem a tëbbis bi sunna ñëwut ngir sonal kenn dafa ñëw ngir teggil la coono yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra waaye tabaski bi ñëw nga xaw a dee foo ko déggee borom jëfewut sunna tabaski gi xaw naa caa dee jëfewut sunna sama ngénte li xaw naa caa dee jëfewut sunna waaye tamit sama céet gi xaw naa caa dee jëfewut sunna sama nga ne leen màkk gi xaw naa caa dee jëfewut sunna daal dafa ñëw ngir teggi la coono waaye ñëwut ngir teg la coono kon loo def coono fekk la ci rek dootut sunna waaye aada na ku ko topp mu xalak la kon lislaam lim ñu sant mooy tabaski waaye sant ñu tabis bi tabaski mi li muy for ki mu war mooy ki ko man Abu Hanifa mu ne mooy koo xam ne am na somu 200 dërëmi yoon koo xam ne daal mën naa génne asaka 200 dërëmi yoon yoo xam ne xaqi kenn gàccuwut ca xameelul ca bor xameelul ca bâtiment bu mu songu ameelul ca marchandise bu mu ameel nit moom daal xaalis liquide a ngi nii mu yore ko te 200 dërëmi yoon mooy tolloog 1,200,000 léeg-léeg mu dem ba 1,300,000 léeg-léeg mu dem ba 1,400,000 ku am lu toll noona loo xam ne nii xaqi kenn gàccuwut ci nga xam ko liquide mbaa nga am ko ci marchandise imaam Abu Hanifa nee na yow mooma tabaski war na la moo tax mu ne alqadiru alayha huwa alladi yamliku 200 dirhamin kooku la war aw yamliku ardan maanaam yusaawi 100 dirhamin yasidu an maskanihi wa thiyaabil labsi wal mataa'i alladi yaxtaajuhu kii la Abu Hanifa wax ne moom la war mooy koo xam ne xam nga 200 dërëmi yoon moo ci xaalis liquide mbaa nga xam ko ci marchandise gannaaw ba nga génnee sa dëkkuwaay ba pare kon na dëkkuwaay bi taxaw de gannaaw nga génnee sa yére yi ngay war a sol ba pare ci li nga war a xaajoo waaye boo ko cay war a xaajoo ci yi ma wax mu jëm ca tabaski gi warul la
lii la Abu Hanifa gëm kon ndekee ñi tabaski war bari wut de ci masabu iba Abu Hanifa nga ne ma man yow li nga wax dégg naa ko waaye man nekkuma ci Abu Hanifa man la koo nekk nga ne maa ngi ci Ahmad ibnu Hanbal ma ne la moom dafa ne tabaski daal ki mu war mooy koo xam ne mën naa am njëgg doonte dafa koy leb ci sartaab tamit bu ko lebee mu mën koo fay ku mën a am njëgg daal xanam goo xam ne gu dagan la foo ko mën a jëlee tamul lew te man doonte nga koy leb mu ne tabaski war na la moo tax mu ne alqadiru alayha huwa alladi yumkinuhu alxusul ala samaniha walaw bi dayni ida kaana yaqdiru ala wafaayi daynihi lii la imaam Ahmad moom gëm nga ne ma man nekkuma ci ngiroo Abu Ahmad imaam Ahmad ma ne la koo nekk nga ne man kat maa ngi ci imaamu Malik ma ne la Malik nag moom moo gën a xoyofal ñëpp ci wàllu woowa mu ne moom ki tabaski war mooy koo xamee na nii njëg gi li nga war a gëndee tabaski daal fii ba déwén xamoo ci soxla bu mënta ñàkk moo xam soxla ba dëkkuwaay la def ko ca ta bàyyi tabaski bi moo xam soxla ba fay luyaas la def ko ca ta bàyyi tabaski bi moo xam soxla ba yëre boo war a sol la def ko ca ta bàyyi tabaski bi moo xam soxla ba ordonnance boo war a jënd la def ko ca ta bàyyi tabaski bi wala yi yëpp ma wax nga war koo jëndal sa doom wala nga war koo jëndal sa yaay wala nga war koo jëndal sa baay ci ordonnance ci yëre ci dëkkuwaay ci lekk def ko ca ta bàyyi tabaski mi mbaa sa doom yi war a jàng amoo luñ fayee ca école ba mbaa ca internat ba boo tabaskee doo am loo fay su boobaa demal nga fay sëriñ daara ba demal nga fay sa maître ba te nga jël te nga ñàkk tabaski waaye tey ñu ci bëri dañuy jéem a tabaski weer ya ca jege yëpp duñ fay borom internat ya sonn lool professeur yay jàngale tamit sonn lool su ko defee kon Malik moom moo ca gën a yombale dafa ne alqadiru alayha huwa alladi la yaxtaaju ila thamaniha li amrin daruriyin fi aamihi fa ida xtaaja ila thamaniha fi aamihi fala tusannu lii la imaamu Malik gëm kon képp koo xam ne naal njëg gi nga war a tabaskee ci xaalis ba muy 60 000 ca xarma wala 100 000 ya wala 200 000 ya fii ba déwén nar nga cee am soxla bu taxaw nar nga cee am soxla ci fukki weer yeeg ñaar rek tabaski wàcc na la moo xam soxla ba sax jënd fourniture yi sa doom yi jàngee ca école bala wàcc na la moo xam jëndal leen ay yére la wàcc na la moo xam dépense boo war a jox sa soxna la wàcc na la moo xam bâtiment boo songoon sémbu ko war ko caa def la nga war koo xëdd nga war faa dëkkee ak sa yaay ak say waajur su boobaa tamit wàcc na la moo xam ordonnance boo war a jënd la wàcc na la ndax sa soxnaa ngi nii nekk jigéen ordonnance mënu caa ñàkk te boo jëlee njëgu tabaski bi bu ordonnance nga doo ko mën a fay kon Malik nee na jëlal loola nga def ko ci ordonnance ba te tabaski wàcc la kon nag ñi tabaski wàcc bëri na de waaye nag ñi bëri lool moo ñi tabaski wàcc yàlla wàccee leen te wàccoowuñ seen bopp yàlla wàccee la nga ne man damay yéeg daanu xaj na ca de daanu nag loos bu damu tamit xaj na ca moo tax dana bëri koo xam ne tey tabaski bu ñëwee rek biime ko tabaski dina ñëw yàq programme am yëpp tabaski baa ngay ñëw mu ne ma ngay def pere mooy luñ lay dagg weer wu ne rek waaw lañ lay dagg bu naree dagg kër gi mbaa waa kër gi duñ la dagg te ku sa waa kër dagg nga am coono kon seetal boo mënta ñàkk a def seetal pere boo xam ne da nga koo pare ba pare nga xam ne yow pare nga door a def pere su boobaa nag luñ lay dagg du la indil problème waaye luñ lay dagg kat bu taxee ceeb ba dootul niinati ñu dagg la loo xam ne dana waral timit jën ya dootul nekkatul jën yu bees wala jën ya dootul nekkati nam war a mel yàpp wa timit dootul duufati boo moytuwul nga am ca problème te loola lépp nag day war a sa waa kër gi dagg la rek ndax yaa defoon pere ñi dagg la su ko defee nga am problème su ko defee kon ñun daal li ñu sonal mooy aada ku topp aada sonn ku topp aada sànku aada ñu sonal ba da nga gis tey kenn ci ñun lum bëri bëri xalal boo xamul jabar du tabaski lum néew néew xalal boo xamee jabar fu mu mën a lijjantee dem tabaski dana ko def aada ñu sonal léeg-léeg nga nekk borom kër mel na xar dong nga am benn senn si jabar nga far jël xar ma jox ko sa jabar ji yow tabaski woo mbaa nga am ñaari jabar kenn ku ne nga jënal ko xar jéem leen a neexal yow nekk ci digg ba ne léegi nga xamoo tabaski mbaa nga am xar jox ko sa baay moom mu tabaski yow tabaski woo foo ko teg sa baay kay xamut wàcc na ko
sa yaay amul wàcc na ko sa jabar amul wàcc na ko yow la war tabaskil nga yéene leen ca ñu dugal leen ca. kon lii daal mooy tabaski ci ñi mu war te wér leen ak ñi mu wér te warul leen ak ñi nga xam ne nag warul leen wérul leen ak ñi nga xam ne tabaski lañ leen sant waaye ñoom dañuy jéem a tëb bis ba bañ ko jéemay të nag tey yëg nañ ne tabaski bi kat benn fan rek la ci ñetti téeméeri fan yeeg juróom benn fukki yeeg juróom boo ko tëyee yeneen fan ya ca des yëpp dañuy mujj tëla tabaski gi passé na waaye yaa nga des dëkk ba léegi ñemewoo ñib si tabaski gi passé na yaa ngi nii di daw ak ki la luye kër gi yow daal guddi ngay ñëw balaa fajar nga génn yéen a ngi dawalante doo ko gisati tabaski gi ñëw na rango nañ la bagage nga luubal ko su ko desee tamit mënatoo demat ca magasin yooya yaa ngi leen di daw tabaski bi ñëw na mbedd yu bëri mujj na passé nga mujj maanaam nekk feu rouge mi ngi mënatoo fa jaar te gisuloo benn fa bu tàkk tabaski bi ñëw na passé na yaa ngi fay sa portable bi mbaa nga sensé sa fiisu téléphone bi tabaski bi ñëw na passé na yaa ngi bëri woon groupe yoo dugg ca WhatsApp ya waaye mujj nga kenn déggatul la yow daal connecté moom defatuloo ko bu gaa yi defee seen connexion yu kenn mënu laa jotati yi ko defee génn nga ca groupe ba ak groupe ba mën a doon yooyu yëpp jéem a tëb bis bi moo ko yóbboo nit ñi ku tëb bis bi nag yeneen bis yee ca kanam yëpp të la